panthéon mi falé depuis 3 heures auto djogé Dakar ñi fofu nonu hein kèm mënu ñoo kèm mënu dik ñi ñi fi taxaw fi kèm mënu dem hein depuis 4 heures du matin jusqu'à présent les gens sont là amna ñu wara dem Saint Louis amna ñu wara dem Touba amna ñu wara dem Dakar hein auto yaangi taxaw fi kèm mënu dem kèm mënu dik actuellement Jakarta ñoy jëlé way difaran falé wa Dakar wi Jakarta ñoo leen jëlé Tobor gay fi ak passe encore ay 3000 ay 4000 francs pour Jakarta té yile pont pour an les fi dafa metti situation bi. Et ça, a dit dama fay ñewoon doon indi ben location bu jigé won Dakar bima ñewé ba ci pont bi fi ni ma tapanté ben camion légui benen camion taxawon à droite mu koy wër légui bimu koy wër distance bimu bay parce que fi dafa xat gis ngeen travaux yi nu mu mel distance bimu bay man na 1 mètre légui ci la ngiro mom benen camion bi dem bayiko fa man bima retourné man 23h41 fi la fekkat benen camion ñu boucler yoon bi kenn mënul dem kenn mënul dik 9h ba 9h 10h ñi ngi taxaw ni 2h ba légui ñu ngi fi 2h ci goudi ba légui waaw tout ci yaangu bi metti rek lekkuñu nanuñu auto yi demuñu diguñu waaw ñu ngi ni di dem Tabaski am nga lolu metti na ñu ngi ni bay njabot waaw wara dem ñu ngi ni di ñu xaar waaw xolal affaire bi daal na mu ngi non xol ko awel bi dal numu la muna waxe dal metti na torop metti na dal waaw ngor bi mom wara ci jog waaw ñi nekkal fi jomay mom wana ci jog ñu taxaw ci bu baax de mom awel bi dafa metti torop situation bi metti na torop waaw tay mom man mom yaakar buma am moy julle fi dal lolou la gisagum waaw non gawma ko le gawma ni situation bi nañu rombu tay ko nguur yi mom luma len di wax mom zegen sor warna wessu li quoi dafa wara am deux voix bi mu way lan yoonu tobo bi entrée bi dafa xat ben voix la allez kessela boko bloquer ken du ñew tu as vu depuis entrée zegen sor bi fele ci gendarme auto yay fofu ñaata auto ñoo fa nak ba biir garage mënu ñu gën té ñeneen ñi nga war dem Dakar yoré sen xar ak sen jabot fu ñuy jaar bo amul jéggi vol heure bi fay jélé vol auto ya ngi né grand tour tamba ay 25000 30000 bo yoré juroomi personne fay dem dafa metti torop wa nguur ji mo fu wara xol quoi mu xolat taxawayam quoi jomay ñi ngi lay ñaan bu baax nga dimbalé ñu su yoon bi fa metti torop yoon dafa metti torop dafa metti ha
xaruñu won li parce que ñu xaar ba événement bi jot nga wara dem julli ji wara dem sa kër depuis 3h du matin ba légui nga nekk fi xam lool tam neexu wa suñu sañon dal ñu jappalé ñu ci quoi parce que sonu nañ fi torop wa depuis 3h ba légui ñu ngi fi ni ta liggéey bi yag na torop wa ça fait longtemps ba légui gaay ñu ngi ci mënu fexé ba paré wa war nañ gaaw ci liggéey bi ñu jappalé jaamu yalla yi sonu nañ depuis 30 ans même route ben yoon bi fi nekkon mo fi nekk chaque 6 mois wala 1 an nga réparer nit ñi di fi jaar même problème moy répété wu donc liñ waron def moy jima fexé def deux voies fi lool moy yoon biñ démé bay réparer yoon bi dañu waron def benen voie fé voie bo paré ñu soro réparer bi bam normal su ko défé nga am day am deux voies auto yi duñ am problème bu ñi di dugg duñ am problème bu ñi di génn duñu am problème lool moy projet bi mais li ñu def ni du liggéey li ay tapalé la gouvernement bess bi fi nek nak buñ bëggé nit ñi dégglu len wala ñu djublu len nañ résoudre problème bi ni ñu résoudre problème bi parce que li résoudre problème bi nak moy ñu def des bonnes voies deux bonnes voies yo xamné nit ñi dañ am fuñu mëna jaar genn am fuñu mëna jaar dugg sinon li mom jëmul kër 6 mois day dem après ñu commencer wat santé di répéter di répéter et le sang ne va pas lool doxul comme ni ngeen ko gisee circulation baangi reprendre nank nank ndax tay djego yo xamantene nak def nañ ko gis nañ sank engin bu mag bi moy caterpillar bi nga xamantene nak ñew na dal di xëc ñaari camion yoyé nga xamantene nak ñoo jiré won ci yoon bi gënë na camion yi ni mel waye circulation bi dafa xat lool lool ndax auto yu taxawon di xaar bari nañ lool ba tax na ngir mu bëna gaaw du yomb waye li leer ba leer modi jamono ji dem bi ak dik bi reprendre mais de manière progressive fi nga xamantene nak modi zigen short je fi ñu taxaw moy rond-point aline citoyen jatta rond-point bi gis ngeen d'habitude di am li nga xamantene nak modi embouteillage mais tay mu ngi am embouteillage li ni mel situation bi li fatali ni autorité yi nga xamantene nak mel na ni gouverneur armée ak gendarmerie naka noy tax personne de bonne volonté yi nga xamantene nak duggal nañ ci sel loxo ngir situation mëna décanté daal di indi engin bi génné auto yi nga xamantene nak ñoo jiro fofé ci digënté tobor ak zigen short ngir askan yi mëna wutali fi nga xamantene nak fa lañ bëgg jëm ndax té jamono jé ko laaj.